Mazaf TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه. mbokk yi ñu ngi leen di leen ziar seen mbokku Oustaz Babacar Diop ci Mazaf TV ñu leen visité seen benn émission boo xam ne dañ ko am incha allah ci biir weer yi ñu séntu chehru Ramadan al Mubarak ci lundi ak mercredi ak vendredi incha allah ñu si waxtaane tamit lépp loo xam ne si dana aju ci suñu wàllu diine moo xam ne actualité lay nekk incha allah kon ñu ngi leen koy jox ngeen waajal ko bu baax ak képp koo xam ne si ne tamit am nga ci question yoo xam ne si ni lëndoon na la mën nga ko cee sànni incha allah ñu indi la ci ay leeral mën ngeen a jokkoo ci numéro boobu nga xam ne moom ngeen gis ci suuf incha allah kon yàlla na yàlla defal tawfiq ak seen jàmm jëm si jàmm lépp lu fi musiba ak balaa ñu fàtte ko incha allah ci barke weeru jën boobu kon seen mbokk Babacar Diop bi ngeen ci àndal incha allah ak yeneen i asatis incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh